production. Demand production. Demand. Té liste Ousmane Sonko yi ko kenn la faral Khalifa Sall ak Dèthié Fall tek deal saboter liste bi parce que bobu même Sonko buñ ko woyé daf né non je fais confiance à Khalifa sama grand là je fais confiance à mon frère Dèthié Fall ñu dem deal ya saboter liste bi ñoko saboter musuñu am erreur ñi dañu yag ci politique musuñu def erreur bobu ci Sonko lu musa amé ci Sonko liste Sonko ñi ño dakkat Khalifa Sall nek na fi ministre nek na fi député ñu xam Dèthié Fall yag na duggal liste and nak ki Idrissa Seck ak ño xam lolu ñom ñaar ñu tek deal saboter affaire bi pour lan parce que dañu japon ni Sonko après dafa nara dem ci ay marathon judiciaire bu nekatul député immunité parlementaire bobu duko am day yomb jël xam nga immunité parlementaire nga bëgg japp ab député fu ne ngay jaar da fay melni du mo gëna yagg ke japp ko xam du député ñi ne dañuy fexé nuñu def dem lu len bu len yakamti dañuy fexé nuñu def pour saboter liste bi comme ça Ousmane Sonko du am immunité parlementaire bobu bu ko Macky Sall ñëwé wara boxom da ngay boxom tiaf dem yoonam ñi saboter mbir yi def luñu def jaxas jil ki ak ke nga xam dafa dé maire de point e pa la sax yalla da ka mujjé faat pa la samb ma nga ci woon pa la samb bu Khalifa Sall pa la samb Dèthié Fall Khalifa di wote fé wa ki saboter la duggal leen fi nak na fexé ba du dem ñi saboter ci lu yomb lo xamni yow sax mën nga ko mo jaxalu ñepp dil bi la lan expliquer lo xamni yow bu ko duggal ci ordinateur turu jigeni lay ko genné turu goor turu jigen turu goor turu goor jigeni ben logiciel da koy def nga jakarlo ak mom tuba bi def nañ lepp lu yomb la donc lolu ñom seen bop yag nañ ko liggéey musuñu def erreur bobu ñi saboter ko pour mëna préparer sur le plat Macky Sall bu warax Ousmane Sonko Dèthié Fall est dedans buñu défé luñu def ak ñom pa la samb tek seen dil ba def luñu def gaay né liste ki bi liste bi baxut Dèthié Fall dem kërëm kuy xaru na taggo nan day xaru Dèthié Fall nan day xaru quoi wo jabar ji né day xaru nan di yu xwa jabar ji daw wo Ousmane Sonko way Dèthié ngi waja xaru guddi Dèthié ngi waja xaru Ousmane Sonko dugg otom daw accélérer moment bobu liste bi après Ousmane Sonko jëgëna Casamance ñëw Dakar Ousmane Sonko dugg daw guddi jabar Dèthié Fall wo ki nga xamni mom moy Khalifa Sall Dèthié ngi waja xaru ñu daw ñom ñofa dajé Dèthié Fall nan day waja xaru ñom Ousmane diko téewal do ba leen mo xaru non li mënu mako dundu li mënu ko gëm ba leen ma xaru na day taggo kuy xaru na wax sa jabar damay waja xaw ba sa jabar di wote wo Ousmane Sonko mu tal otom daw ñew mu wo Khalifa Sall ñew ñaan dañ koy tey ba legi xawut Dèthié Fall ci bopam gis ngeen ko lu mu xawé reculé touti ñoo saboté liste bobu tay ko nak tay Dèthié Fall mo saboté liste bi liste législative ak Khalifa Sall ñom ñaar jour bobu ñom Sonko ci kër Dèthié Fall lañ nek bu guddi ba presque fajar guddi ba fajar nan dañuy té Dèthié néna day xaru yo ni lañ def Ousmane Sonko ndax lan ndax ñepp la jappé bopam ñepp la def bopam tank defoko dar du la bayyi Dèthié doon soop musul bëgg xaw histoire bi la dem audio yoy mala non wax non nan waji de saga Dèthié Fall la motax Dèthié am recul bu graw la reculer motax leg gaay do ci gis Dèthié Fall la audio amna Dèthié Fall mo don saga mo ne ñun duñ ligay ndayam diko jox Sonko Dèthié Fall mo ne ñun duñu ligay ndayam diko jox Sonko xana Sonko ñu gën nday ñun duñ ligay ndayam diko jox Sonko Dèthié Fall la
ay nitu Barthélémy Diaz ñoko record ñoko wax lo ñum xam ñu record ko pour mëna won ni déccé rek du Barthélémy rek du woro même déccé mi ngi and ak waju mais woro kat la ñu record ko ni ci barna dañ ma doon ñaan non bu wax ti non mo la japp ci parce que xam nga mën nañ door calcul après nañ soxla déccé motax déccé refo rousseau rousseau rousse ba ñimétul sax djégé gaay gis ngeen ko fuñu jaaré gaay ya ngi fay déxé déccé bokku ci dara bokul mi ngi dé tek salaw lool nak Ousmane Sonko yegnako gaay dem nañ yegol koko ci kasso ba motax déccé fal ben yon la fa duggu gé dugatu fa gis na j'ai vu Sonko encore après gaay dañ ko Sonko ko do amna de gaay record nañ sawaré néna mom gëno ko nday ndayam nday sa nday gënul ndayam bamuy liggéey da la ko kep bamuy liggéey di lu ko kep motax wa passé début bi ñu raw non déccé ci la bok déccé mais Sonko waxul déccé dé da ko waxul déccé dé non ay Habib Sy la la wax mom woné na ay élément ay Habib Sy ay Averu Jamaï ay nagam ko wax ñu waxé lool ko day ay ñom Cheikh Cheikh Tidiane waxul déccé dé ci kasso ba lañ ko ko yoné nak ay déccé jëw na la dé déccé yow na la dé néna mom gëno ko nday ndayam du liggéey nday sa nday gënu ko liggéey ba muy likki diko ko jox Sonko yeug lolu ñi yeugal ko déccé nako ay grand bi jot na ojo ba dé ba ngay jow né ndayam gënu sa nday ba ngay liggéey diko ko kep jot nako dé déccé na salaw motax déccé légui tek tek lolu nak loloy waral li ni tek takaral gi top ca num doon yuxo bo laalé Sonko ra dar mu génn non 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 ha dilkat la dilkat bu maga maga mag la déccé fal mo saboté liste Ousmane Sonko bané day xaru fo xaru balay xaru déccé fal mo jow Ousmane Sonko ci audio ba ko xamul nak xamul néna len mo la défa day jittu ci ay mbir yu kawé bu waxé dof yi nga xamni wala ñu xamul dég na sax sama boy Idi John War nga xam sama boy la respect à lui boy bu ma bëgg la jappalé na ci lu bëri ñu tété ko ci combat bi dégg na musna dégg may wax lolu man xam man duma len sétane dégg na muñu non moñu audio yu mo la di wax bu xamul day nopi mom warna ma xam xamna ni man nekuma ci ay fenn ak ay naxa sa xandang en tant que sama boy bu xamul day ñew na ay grand comme numu ko yag dewe feug sama buntu grand numu démé nonu ma tégal ko mais warul gis ben ñaar ñukay sétane rek mu commencé am ay ben xam nga na dal rek señu fils la señu rak la té man je l'aime bien. C'est quelqu'un que j'aime, que j'apprécie. Bu mu sétane ñaari live yu koy xol wala ñett rek mu am problème mu vue quoi. Donc rek. Donc rek. C'est quelqu'un que j'aime bien quand même. Et c'est quelqu'un qu'il faut suivre. Da buñu ñëw wax ma no Idi nangam dama leen sama rak la. Idi John War c'est mon petit frère. C'est quelqu'un que j'aime bien. C'est quelqu'un que j'apprécie. Peut-être il n'a pas compris. Té Idi dafa bëgg pastef mais du lepp lañ koy wax dé. Dédét. Taxaway bima taxaw ci pastef wala cër giima fa am. Idi mënu ko fa am. Bokul sax. Mais ku bax la. Si Mamak Idi, Mamak Idi, ouais Mamak Idi, Idi boy la. Idi ñoko doon té muy en 2012 ya tamit nala won photo 2012 am 2010 2011 nala ko won ñoko doon té ñun ay grand lañ yow ñun ay magget lañ légui ci combat bi ya tamit 2011 ak légui 2011 ñi ñi 30 di wé mag lañ dé ci combat bi yow ñom Barthélémy Diaz yi néwon suñu fils ci combat bi doon ñu jégué lu kirifa di wax dëgg la ñom Barthélémy Diaz dañ doon jégué grand nuy def grand nuy def ñom Youssou Ndour yépp ha barke rasoulallah grand yi ñom ñëpp dañ doon jégué dañu joxon cër dañ doon ñëw di waaf daw taxaw ñun ñi taxaw affronter mais boy day naxaru Youssou Ndour taxaw na niwe boy mais boy day naxaru boy xala gis la rafet man ma ngi dem duggu otom ne fur daw Idriss Seck ñëw xolal ubi tek ap table bi gaay dor ñaar lak rumeuse mu ñu surux dugat comme signal ma feug nday buntu bi mu ubi ma ne ko fo jëm mu ne non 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 mais moi t'as pas vu les gars là ils sont en train de tirer ils sont en train de tirer ne fuck down ñi xam nañ leen de non politiciens yi ngeen gis ni jappé leen ay xolal ñu ci bëri suñu fils lañ ci combat bi ñun ño leen tété Barthélémy Diaz yi ño leen tété ci combat bi ay ñom déccé fall yi ñun ño leen tété ci combat bi
ku ci nek bo ci bo len ci genné ci combat bi 2011 la jël ku ci nek fo nekkon la jël ku ci nek 2011 bu ñu créé yana mar nek ci combat bi di xex bay dam la jël len fuñ néw nañ len won seeni photo ñom ñep ay sumal mot lañ won néw ñu ci combat bi dé gën lañ ci won ñu do len tingom di and ak ñom di tém ci combat bi tay la neex tay la ñu nek mag ni genn am ay sikim di wax ay boy lañ dé ñu ay ñun ay pa lañ ci combat bi dé ay pa dañ yag ci combat comme front bi ni nay laher ñun dañu waron retraité normalement dañu waron retraité ci combat bi façon lacrymogène bu né nokki nañ ko duggal nañu ci kasso bu né giri bu né buy xéñ bu né saw yu né lepp lañ xam duggu nañ ci kasso yépp on combat bi dañ ci yag dé duñ ci boy duñ ci boy dé non duñ ci boy pour muy laher idi suñu sama boy la mbolé ci combat bi ñun ñoo la non may am dox sax amour xex bobu ñun combat yi kan la commencé combat genn ci mbéd yi ni di xex ni à part suñu pay ñun ñoko indi wa suñu pay la woon ay pa yi ak yoyu ñu fekké wu len ko ñun ñoko indi wat ci mbéd yi ni xexu guerilla urbaine yi ñun ñoko indi en 2010 ñoko indi wat ño néwon ci mbadi di xex di dori xex di dal lolou ñoko indi dé gëjoon na fi depuis ay PA yi gëjoon na fi ay Mahmoud Diop ñun ñoko indi li ngeen di def ni ñun ñoko indi waat ci Sénégal pour vous dire donc li la Déthiéval def gaay enregistrer ko daf né sonko daf ma gën nday ba may liggéey diko sagou sax dafa sunk daf ma gën nday ba may liggéey diko ko xëpp ñoomé amna nday sunk daf ma gën nday ba may liggéey diko ko xëpp li la Déthiéval wax ñu doon waxtaan ak ben nitu barki limi jaay bam ne ko sunk daf ma gën nday ba ma liggéey diko ko xëpp ñu yobul ko sunk sunk dégg nako ñu délo ko ko mom déccé nako sunk yeug na sa jëw dé Sonko ne Déthié salaw ak dal bob ba legui soow bi ne dal do ko gis ci dara wa parti jomay ak yoy ko fa sax taxawalu fa sax kum gaay ni ñi dajalo ci ay seli ku ne di wax ak yoy Déthié non lool moko jam mais Déthié jogatal Déthié ay ca nekkat ci yoy du dara erreur la rek l'erreur se corrige xam nga dafa Déthié dafa salaw quoi mais soti wat len ko ndox mu tang Déthié graul lolou dara affaire bi yeb ya ko warna magi kep na yalwan ba jaxase lepp xam nga le gaay ñi xex bay lepp graul lolou non la erreur la rek ñeppay def erreur door len magi bu mu jog decc soldat la bu mu daanu nonu quoi bop legi mi melni ko dé mel dañ ko soti ndox melni ko rouss non graul on continue le combat decc on continue waaw yo bañ kan nga géré nga lolou yeb erreur la won rek tek warna ma ni ki la enregistrer imbécile bobu mom mo lu surxal mais dara mais nek ci rek de bul baye de bul baye voilà dañ la sou maré mais lolou du dara affaire mom kuy xex da nga jot coup dara tous mais on accélère et tout et puis on se rachète hein en cours de chemin voilà lolou combat ay daanu jog la ay faxasu dox la ñu amul problème de ci man ta en tant que sama leader bro lolou la les conseils hein you know stay real maintain jowal dox du tara fa melni dafa xawa rouss quoi par rapport ak Ousmane Ndaysane da nga gis mu selawam gi fa melni dafa rouss quoi mais lolou du tara lu metti gor lay dal waro tok waro daanu ni da nga mujjé nopi Déthié ken wax degatu la yaangi ne selaw melni ko dé depuis bu mu déggé ni songo jot na ci affaire bi mais dara mais deug la mais do liguey sanday dafa liguey do liguey diko ko kep mais dara travers jantal la du guené ngén jakalo ko way boy man mako wax way yow dama luma liguey lu ko xep ma dang bu gono man day mune la wa mais ci rag ngén torul ta loxo wax do fa mais lol la mais sa fere djumo mais gënu la nday kon nak bu ko nexé ngén dajé ngén ko mais fils lu ma wax mune wa ma nako wax mais yow gono man day way boy do lu ko xep dama bëgg dara man tam wara ba ngeen waxtan djubo dox affaire gor yalla la quoi affaire gor yalla la bul taw taxawul nga affronté ko waro rouss taxaw maintain waro rouss
maintain ko, you know, lu gëna graw def nga ko te pourtant am chongu dafa dess ak yow mais carte yi ngeen lebe hein. Demand production. Demand production. Demand.